yéete mooy seen émission bi waxtaanee xam-xamu mbay di ci ànd ak waa Astol nga xam ne mooy sunu sponsor leader di indi engrais yu baax yi ci réew mi ànd ci tamit ak waa Agrosite ñi nga xam ni ñoo mën ci semence fii ci Afrique sowu jant kon nag ñu déglu Pape Alioune Fall seen expert. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Pape Alioune Fall bu Agrosite donc dañ ñëwaatoon tey pour waxtaan ak yéen ci wàllum fertilisation maanaam engrais yi ñu koy apporter au plant que ce soit mu ànd ak ndox mi loolu lañ naan fertigation wala mu bañ a ànd ak ndox mi pour ñuy am yeneen système d'irrigation donc pour fertilisation bi spéculation bu nekk dafa am équilibre bu muy laaj moo lay mën a jox yenn rendement yi donc su ma jëlee par exemple pour piment dafa am ay demandes yu mu am que ce soit en azote en phosphore en potasse léegi ci engrais yi dafa am lu ñuy woowee les engrais primaires les engrais secondaires ak les oligo-éléments donc engrais primaires yi mooy NPK loolu moom daanaka ñëpp xam nañ ko N bi mooy azote P bi mooy phosphore K mooy potasse donc les engrais secondaires mooy calcium ak magnésium léegi les oligo-éléments mooy yeneen ferñeent yi nga xamante ni mën nañ ci lim fer le bore le zinc le manganèse le molybdène yooyu ay ferñeent la yi nga xamante ni dañu am solo trop ci gàncax gi léegi su ma jëlee piment par exemple kaani bi su mel ni loleza bi par exemple dafa am ay équilibre yi nga xamante ni moom moo lay may nga am rendement yu gën a kawe parce que sa rendement si sa équilibre bi ngay indil plante bi si lay dépendre léegi soo jëloon kaani bi par exemple pour azote mën na soxla ba 300 unités azote phosphore mën na dem ba 175 à 200 unités de phosphore pour potasse bi mën na dem ba 400 ba même 500 unités de potasse pour kaani bi donc yooyu noonu nañuy jël après ñu distribuer ko léegi semaine bu nekk dafa am équilibre booy chercher équilibre boobu noonu moo lay permettre nga am li nga soxla ci rendement yi léegi nag après dina dépendre ci ni ñuy indee engrais bi léegi par exemple azote dafa am moment boo koy dugal moment bu muy yéeg moment bu muy wàññeeku ak moment boo koy stabiliser parce que soo demee pour kaani soo demee ba 8-9e semaine da ngay gis fertilisation bi dafay stabiliser wu bu fekk na première récolte jàll na ba yaa ngi dugg ci deuxième da ngay stabiliser fertilisation bi lu ci mel na kaani loleza bi dafa nekk variété boo xamante ni variété prolifère la maanaam variété bi dafay produire fleurs yu bëree bëri ba am na ay baykat yu naan sax loleza bi pour mu jox la foog nga toroxal ko maanaam fleurs yi muy waddal ba pare balaa muy jébbiwaat variété bi moo nekk variété bi nga xamante ni dafay joxe fleurs yu bëree bëri léegi nag lii waddal fleurs yi mën na am ñaari raison mën na nekk ci ndox mi nga koy jox mën na nekk tamit ci engrais bi loolu moo tax équilibre bi am solo parce que li ci mel ni azote fekkee période bi muy fleurir da nga ko ci jox lu bëre mën na occasionner loolu noonu léegi nag azote am na période bi nga xamante ni gars yi dañ koy ragal a def pour bañ am ay chute de fleur wala ay avortement azote cycle bi yëpp plant bi da koy soxla mais plant bi mën nga ko wutal tamit réserve mais réserve bi en début de cycle nga ko koy wutal par exemple pour azote da ngay wutal benn réserve en début de cycle nga xam te su demee ba toll ci période floraison réserve boobu lay utiliser de ce fait quantité d'apport bi ngay indi en azote dafay wàññeeku bu baax a baax donc équilibre yooyu noonu moo lay permettre nga am yenn rendement yi léegi nag engrais yi dafa am ñu wuute tamit am na engrais yi nga xamante ni moo gën a efficace mais en fonction du prix souvent prix bi mooy indi différence entre les engrais mais ak engrais boo mënti am l'essentiel na nga jéem a jege équilibre bi pour mën a am yenn rendement yi parce que fertilisation bi dafa nekk facteur bi nga xamante ni dafay impacter trop ci rendement bi mook irrigation bi ñoo yam
léegi pour ndox mi tamit plant bi dafa am ay besoin période bu nekk ak lu muy soxla si ndox parce que su fekkee dafa soxla ndox mu tuuti nga jox ko lu bëre mën na bloquer racine yi fekkee tamit dafa soxla ndox joxoo ko lu mat tamit dafay bloquer racine yi am na lu ñuy woowee irrégularité d'irrigation nga xamante ni tey nga indi lu bëre suba nga wàññiwaat ko gannaaw suba nga indiwaat lu bëre loolu tamit déséquilibre boobu noonu dafay impacter tamit ci engrais bi parce que fekkee fertigation ngay def fekkee irrigation bi dafa déséquilibré absorption bi ferñeent yi tamit noonu lay mel dafay déséquilibré moo tax période bu nekk garab bi dafa am lu muy soxla si ndox am lu muy soxla si engrais ak yenn façon engrais lay soxla yaakaar naa équilibre yooyu noonu moo ñuy permettre ñu am lu ñu soxla si rendement te tamit dañoo jëm ci nawet te nawet souvent dafay am ay ngelaw mën na sonal plant yi te mën na waddal tamit fleurs yi am na benn ferñeent bu ñuy wax le bore boobu dafay may accroche fleurs yi donc période floraison bi dina ci baax trop plante bi di am ferñeent bi naan le bore pour mu mën a may accroche fleurs yi yooyu yëpp ay équilibre la te yëpp ci programme de fertilité nga koy sóoraale balaa ngay commencer nga am programme fertile bu baax moo lay permettre nga mën a optimiser sa rendement daanaka variété yi ay seen rendement yi baax na léegi li lay may rendement bu mag bi nga soxla ci fertilisation bi nga koy calculer ak ci irrigation bi donc xam naa détails yi peut-être mën nañ ko joxewaat ci yeneen vidéo incha allah donc loolu moo waraloon tey ñu def vidéo bi pour waxtaan tuuti ci wàllum fertilisation ak irrigation en principe pour le piment merci. Sama maam li ma waxoon gis naa